yàgg na lool ngeen gëj ñu gis fii ñu def live waaye nag xam nga nee nañu seetaane waxul dëgg waaye yàq na xel donc bu ñu ñëwee rek dañuy wax te wax lu nekk ci ñun wax lu ñu gëm wax lu ñu xalaat ñëw nag di wax ci ñaari sujet ndax tey bu ñu nee élément Barth rek un citoyen un patriote ñu xamee ko ci Barthélémy Dias gannaaw bi ma yaroo ci samay baay ak ci sama yaay ñu yar ma teg ma ci yoon bu jóg ci gëm-gëm ba ma am gëm-gëm ba màgg tey am droit ci sama réew war cee wax donc tey war naa taxaw tey su ma jëlee benn engagement bi wax ak mbokk sénégalais yi mbokk patriote yi nga xamante ni samay nawle lañu samay mbokk lañu parce que ñoom ñooy samay deuxième famille léegi ndax lenn boolewul lu dul liggéey Sénégal lu dul Sénégal jëm kanam ñu am benn yéene boobu noonu. tey nag coow li xaw a bëri quoi ci ay détails te le président Ousmane Sonko dafa ne focus donc dama koy jëmale ci sama bopp benn ma commencé benn sànq dafa am kenn ku ma posé question naan ma est-ce que yow doo changer position ma tiim ko ne ko saay man doomu gor laa te ci gor laay deewee ci loolu lañ ma yaree amul mbindeef bu yàlla sàkk buy tax may jël beneen yoon boo xamante ni man du sama yoon te man sama yoon lenn rek la mooy Sénégalu ëllëg te looloo ma booleeg le président Ousmane Sonko du alal du taar du leneen du privilège du leneen loolu dong moo ma booleeg le président Ousmane Sonko ñu bokk même gëm-gëm te ma yàgg di ko xeex en tant que ndaw nag donc comme ni ma ko waxee yaroowuma ci ñàkk jom yaroowuma ci wor yaroowuma ci wax lu dul dëgg ci sama gëm-gëm mooy lan mooy benn candidat laa am muy le président Ousmane Sonko te loolu dara du ko dindi président Ousmane Sonko dafa am yoon boo xam ne dafa jaar ba tey ñu teg ko injustice jëlee ko fi mu doon liggéeyee ndax mu am benn gëm-gëm bi mu am ngir jëlee Sénégal fi mu nekk yóbbu ko feneen man mii nii ma jël benn anecdote teg ko mooy lan sama mag bi ma bokkal ndey ak bàyyi yàgg naa koo wax te yàgg nañ koo dégg koo xamante ni deret ñu bokk kon ku bañ loolu noonu gor rek moo ko mën a bañ. ñu ngi jégalu ci dafa mel ni xam connexion bi day dagg je sais pas gor ku mën a dem ba bañ loolu gor rek moo ko mën a def te gisuma comme ni ma ko waxaatee mbindeef buy tax wala adduna di naqadi wala adduna di neex ba ma ne man damay wor askan bi waxuma le président Ousmane Sonko de ba ma ne man damay wor askan bi mënul ne position bi ma jël pour Sénégal am yéene boobu noonu ma am seen pour sénégalais yi gis seen bopp ci réew mi muy ouvrier bi mécanicien bi menuisier bi ñëpp gis seen bopp ci réew mi yéene boobu laay doxee ba 2024 amul lu ma ciy dindi benn candidat laa am aw ma plan A aw ma plan B aw ma plan C aw ma Z sama plan yëpp président Ousmane Sonko la mooy sama président point amul leneen lu ma ciy reculer loo wala lu ma ciy delloo ginnaaw non gisuma ko ci ngor ak jom laa juddoo ci ngor ak jom laay deewee donc loolu moom tey laa ci mujjanteel sax di ko wax ndax am na ci ñu bëri ñu ma ci doon interpellé loolu yàgg na sax avant yenn kàddu yi di xew ñu naan ma yow ëllëg sa position Barthélémy Dias wala Ousmane Sonko wala lii ak lii bu amee Sénégal la ma gënal Barthélémy Dias Sénégal la ma gënal président Ousmane Sonko xanaa loolu leer na Sénégal man lu may gis pour Sénégal baax sama mbokk bi ma bokkal même deret su demoon candidat président Ousmane Sonko laay àndal man loolu leer na waaye loolu dindiwul nit ku nekk da ngay am kilifa ginnaaw bi ma leen waxee léegi ni sama baay ak sama yaay dañ maa yar ci dëgg ak gore wax dëgg dox ci dëgg dama ñëw fekk Barthélémy Dias nekk ci yoon boobu noonu nekk un politicien boo xamante ni musul wor te muy metti mu koy jaayante ñaata yoon laa ànd ak moom ci terrain bi donc nag am na ñoo xamante ni dañuy réeree mbir mun nañ leen comprendre am na ay patriotes yoo xamante ni daanaka xaddi woon nañu ci politique
bàyyi woon nañu politique bu ñu demee ba dugg si waat ci politique président Ousmane Sonko moo leen dugalaat ci politique. président Ousmane Sonko moo leen dugalaat ci politique donc ñooñu da ngeen di comprendre comme tey bu ñu gisee Barthélémy Dias maire de Dakar mu toog ak le président de la République ci liggéeyu Sénégal daf leen di jaaxal ci liggéeyu Sénégal mais loolu man duma jaaxal te loolu ñun ñi ci xaw a yàgg tuuti waruñ ñoo jaaxal tey xam kañ ñu waroon jaaxal su Barthélémy Dias politicien demoon toogal ak président bi di négocier non loolu man duma ko sax baale mais le maire de Dakar forum boo xamante ni forum mondial la le maire de Dakar toog ak président bi loolu c'est normal kenn mënu koo dindi c'est normal donc bu ñu def amalgame wala di bañ di xàmmee la deux parts des choses bu ñu ko ràññee te ma jox leen information bi incha allahu rabbi fan yu néew di ngeen dégg Barthélémy Dias c'est que nag seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel mais ci fan yu néew di ngeen dégg Barthélémy Dias mu joxe position am ci lii ñuy wax wàllum dialogue beeg yooyu noonu dina ci joxe position am waaye man dama part personnel xam nga man magum jëmm laa Barthélémy Dias magum jëmm la waaye man damay joxe sama point de vue ci tey image yi gars yi di génnee nan non keneen ñoruma man keneen lu mu def baax na anyway moom la xam mais Barthélémy Dias c'est le maire de Dakar c'est le premier magistrat de la ville de Dakar donc c'est normal bu forum mondial amee su président bi ñëwee mu toog ak moom ay nenañ dafa tàppanteeg moom ak dañu reetaan nag dañu def lii non sama gars yi dañu focus vers l'essentiel nañu focus 2024 loolu moo ñu yitteel c'est le maire de Dakar moo toog foofu noonu ak le président de la République point c'était pas Barthélémy Dias mais c'est le premier magistrat loolu mooy analyse bi c'est tout mais bu ñu gisoon tey Barthélémy Dias dem fa homme politique ok d'accord là kenn du ko pardonné te moom nag dina ci indi gindi yu leer parce que magum jëmm la te am na kàddoom te dina ci wax duma ci wax à sa place te fan yu néew dina wax ak sénégalais yi ndax kat c'est normal tamit parce que sénégalais yi ñoo ko teg fi mu ne Barthélémy Dias sénégalais yi ñoo ko teg fi mu ne donc bu ñu gisee yenn affaires yi am nañu droit ñu wax parce que dëkk bi ñoo ko moom réewu démocratie la ku ne am nga ci sa xalaat man duma ci mer duma ci def dara man moom anyway léegi moom damaa dërkiis ci affaire yooyu noonu donc man duma mer ci affaire yooyu ay saaga nit ki wala def lii wala wax yu ñaaw mais maanaam lu ma bëgg a artu rek yenn patriotes yi nañu def ndànk ñu ngi saaga koo xamante ni waxagul ñu ngi toj jéem ñu sàmm te xamagul la muy walis c'est pas normal man tey lan moo doon gën a neex man tey ma ne Barthélémy Dias laa yéene mu nekk président de la République pourtant mooy sama leader xamal ma luy gore bi gannaaw bi ma jugee ci samay waajur ma ñëw ci moom parce que man bokkoon naa ci ñu xàddi xam nga ñu bëri patriotes yu bëri yi nga xamante ni président Ousmane Sonko moo leen xamal luy dëgg ak luy yoon war a réew mi mën na baax man noonu laa ko xamee ci Barthélémy Dias man dama bàyyi woon politique bi ma xamante ak Barthélémy Dias laa ne ok kon politicien mën na baax politicien mën na dëggu ci Barthélémy Dias laa ko xamee parce que man du ma ànd ak naaféq du ma ànd ak ku gorewul du ma ànd ak ku bëggul Sénégal man boo bëggul Sénégal dama la fay baax awma ci xàjj ak seen nga doon sama mag ak nga doon sama leneen nag ma bokk ak yow ak boo bëggul Sénégal ànduma ak yow man Sénégal képp moo ma ñor képp wallahi azim xam nga ni ku bàyyi ay privilège fële su ma neexoon ma ànd ak sama mag ci teg ma ci bonne condition fay ma double salaire ma tegee ko nële ndax Sénégal jaral la ma ko jaral du lenn kon du tey jii laay dellu ginnaaw wala nit di ma këf di ma yóbbu ci leneen te tey li may défendre le président Ousmane Sonko ñu ci bëri nañ naan élément Barth buy défendre Sonko xam nga loolu rek réeré na mbir ñu ci bëri élément Barth buy défendre président Ousmane Sonko xam nga ni kon loolu ñoom lu ñuy dégg ci tur bi mooy élément Barth moom Barthélémy Dias rek la war a défendre déedéet élément Barth tur la nii rek surnom la surnom bu ñu la jox la boo xamante ni yow ki ngay àndal yéen ñaar da ngeen a bokk jikko ñu tuddee woon ma ko jeex na te Barthélémy Dias ku ko xam ko ci yàgg xeexal Sénégal yàgg tëdd kaso ndax Sénégal donc ci lu yoon boobu la ñuy doxee te tënkuma ci samay maayin mayu ma ko kenn sax tënkuma ci samay liberté d'expression
ci ñi ma war a waxee ak ñi ma war a xalaate tënkuma ci te su ko neexul woon dina ma woo billaahi su ma baat woo woon ci ruq ne ma xoolal ni ngay défendre président Ousmane Sonko wala ni nga ànd ak président Ousmane Sonko neexuma damay génn fii wax ko fii parce que man du ma ko nëbb man lu ma sikk ak sénégalais yi dama koy génn wax ko sénégalais yi su ma Barthélémy Dias woo woon benn yoon ne ma ni ngay wax ci président Ousmane Sonko neexuma au contraire daf may encouragé mais fàtte xaju fi sénégalais moo gaaw a fàtte problème 21 mars bi aji problème mu jigéen boobu bëgg nga sax tur bi dama yàlla baal mais ban politicien moo njëkk a am audace wàcc ci tali bi défendre le président Ousmane Sonko c'est Barthélémy Dias dafa mel ni gars yi des fois dañu koy fàtte moo xuus bokk na ci lu tax booy yu bëri génn moo xuus ba place de l'Obélisque wala gars yi dañuy fàtte loolu image yaa ngi fii Barthélémy Dias moo xuus ba place de l'Obélisque ngir défendre le président Ousmane Sonko gars yi dafa mel ni koy fàtte de moo tax su ma déggee gars naan ay Barth bu mu wor Ousmane Sonko man président Ousmane Sonko daf may jaaxal non bu ñu dugal bu leen may ñee lu ñu retaanee dañu dellu si waat archive yi Barthélémy Dias njëkk a wàcc ci tali bi ànd ak peuple bi ànd ak monde bi dem ba ci place de l'Obélisque taxaw défendre le président Ousmane Sonko dafa mel ni gars yi dañ koy fàtte beneen bi ci topp man ci live bi fii OSR Monde gars yi dañ ko fàtte de bés boobu noonu man maa njëkk a def live ci Sénégal ba Sénégal teg tey coow lay bëri rek